ko ku mësa def dara gay ken du moko ci ci yoon dafa def dal lo xamne dañ ko wara yedd ken biñ ko tuwalé ken def ko dara imam junayd ne len ñiko wax de ki ñiko tuumal de selal nan moy liñ wax deug la way li tax ki ken def ko dara moy ñom deggut deggut liñ jëm ci deug moy dañuy jëf mom liñ ko tuumal ñom dañuy jëf ju mel non kon loy taq bu sew ci digënté deug ak selal légui ma ñew nak ci deggal dafa am nak yo xamne ma top yeneen ci sam yono yo xamne ci képp ku am dafa wara nekkaw loolu moy zuhdu moy dedd al aslul awwal ci sam bu ñëk moy ci yoni moy dedd lool ak brina lool alwan hadith yunus nabi sallallahu alaihi wasallam tax sufi tasukh moy ñu madrasa moy ak atasuf asunni ak atasuf al madrasa al falsafiyya waaw limu jëlok moy jimi suhdu dafa am ci slide ci yoni de moy da nga bayyi aduna waaw lolou ci deud ci deud lay deug deud bo xolé mag ni damay bañ retayé waya ñi jaayante ak Seyd Touba ñepp lam jaayante ak ñom moy djublu yalla deddu te djublu yalla waye nak deggu nak waye nak deddu nak dana bax ñi xam Seyd Touba neena aduna moy li nekk ci digënté asaman ak suuf né lool lo ci bëgg ngir yalla loolu ci aduna waaw waye lo ci bëgg ngir aduna nak loolu mom ci aduna la kon deud ci xol lay nek deud waaw aduna ab yebbal la nga mëna dox jëm ci yalla waye kën diko bayyi waaw kën diko bayyi motax ñi jaayante Seyd Touba Seyd Adama ge bi mu ñëw di jaayante Seyd bi dañ ko li ngay wax de boko bëgge na nga bayyi ay wa keur te nga deud aduna te djublu yalla loolu la wax ñeneen ak kanen ak kanen ak kanen kon deud mu Seyd Basirou ci minul baxadim neena Seyd Touba dañu wax nanu fekke da ngayena bëgg mucc ci finne aduna doomi aduna neena na ngeen len ko bayé kep ko amut bum sakku ku am na joxe ne bu len beugé bu len jaxok ay bagasam dan nak di musu ci setané bu nopi di jaxok ay bagasam dan ay bagasam nak moy lo aram ak luñu sip ak nen dan kep ku bayyi li genn ci bu wër dal di tabbi ci lila war tabbi ci dim sopp ci yow yu dagani nga jënd ko niko yalla bëggee mu wéttee la ci sa dox kon ci sal bu ñëk bi moy deud kon fofu dana gudd waye mën nañu yam fofu daal jall ci benen bi moy li nga xamne ci sal na ci yoonu mrid moy istiqama te moy jup kocc dox ci sharia dox ci lu wër lolu ci sall ci yone mourid waye di tax istiqama ci wax mo ci la bab dama yone jikula yone tassof yone jikut na yone yalla yone muhammadu tassof lepp jikula
pulej ko ko sañu ñu sa sam ne nak ñu may yoni ngir ma madaniya adama dafa am luñu woyé xuwan nafs ma ci mom lo xamné nit ala batal anu balaya mo jekk ba ban lo xamné mo jekk na ñet yoon dafa am nak nit yo xamné mom la wara doom adama bi nak dafa wara nim ko yéré moy da koy day fexé ba xelmi mu yar ko ci hikma fexeba banex bi mu yar ko ci fego fexeba mergi ne ci mom mu jëmele ko ci njambaré way lu lepp bala mo meuna manu do yam da ngay fexeba yoy man ba nga man do bu dal wa lolu buntu bu yatula bari me ci mul baxarin babul istiqam babu amna fumuy waxe ci istiqama ci njel ber gi leyal na fa yu xoot fofu inshallah lo am jeriñ la kon istiqama ciosan la ci yoonu murid no seigne touba wax na ko lu bari waaw istiqama nak amna ay adab yu ne ci bir ndax taqwa llahi ci istiqama ndax ragal yalla moy top yalla ngir magal ko digal magal digal yalla yi baye tere ngir magal ko kon kula upp jikko ju rafet kula gëna jup koku mo la upp ragal yalla kula upp ragal yalla mo la gëna tedd kon istikhama mi ngi non kon na njall ci ñettel bi kon waxna istikhama waxna ci ciosan li neena tuduna zuhdu tuduna istikhama ma na ñew ci ñettel moy azikr zikr moy tuddu yalla lol tamit murid bu ne dako wara def daf bako ci usul yi tuddu yalla la ci gën moy alquran yunus sallallahu alaihi wasallam waxena ci yu bari tuddu yalla ak liñu wara tuddu ak façon tuddu yalla yi am façon tuddu yalla yi ak baqiyatus salihin al baqiyatus salihat wax ak lu melne tuddu yalla ci suba yi ak ngoni yoy yep tuddu yalla amna solo lol waye jimmi ci tassof tuddu yalla dafa bok ci lawazimi moy bi nga xane mourid bi mom dako wara takko yone mourid zikru mo ci munta ñak zikru tuddu yalla waye nak xet zikri da bari lol ci yoni dafa bari lol alquran ma nga ca ku ci ne xamne li ci seigne touba wax ak lim ci joxe waye am mourid murid bi bu fekke ci yoni bu re alquran dafa am nu mu jeflante ak mom bu fekke dafa don ko xamne dafa sobu ci yoni yalla te amul wala amul ben metti mum nek koku nu ko neex man nako jang alquran nu ko neex man nako jang alquran waye li geun rek moy bu mu ko jang lu geuna yes ñetti fan ndax lolu ci sunna lolu li mo geuna depp ak sunna ak donte sax borom xam yu bari nit yalla yu bari am na ño xam da na jang alquran ci ben bis waye mourid bi mom bu ko nexé alquran man nako jangé non té lool bu ko jangé bu ko nexé pour téggine li gën ci mom mu jangé ko ñaatu kisib bu féké dafa nang ko xamé dafa amna jot moy niko seigne touba joxé tam ñaatu kisib waye nak li nga xamné muñu ñak ci mom nga xamné ci ciosan la moy bu féké dafa don ko xamé dafa yor gardama khouz diko jëfëndiko koku faaw mu jang wa lu melni ñay isib ak nisf banopi diko nafila lolu mom la magni wax mom la dem seigne touba wax mom lañ dind waye nak bu fekke dafa lañ ko xamne waye nak lolu nak moy li aju ci ciosan bi nga xamne werdu way ko laaj waye bu ko nexe meuna jang lenen luko sop meuna ko jang ci alquran waye nak budé werd nañ xamné werd dafa yatt jang xam werd la werd dafa yatt kon
man na xol num bëgg doxé ci alcorane ji xamna ku dem ci ciosan téré bi gën na fa yaatu waye kon azzikru alcorane mo jitu ci yoonu murid jang alcorane lolu mom mënu ci ñak jul bu ne rawatina ba moy murabbi bi ñëk xam bu terbiya ci alcorane mom la ñëk xam muy terbiya ci alcorane ci anam giñ ko xamé ñi mu den bin lo alcorane ñi bu leen ko jangalo wa ibn ajiba neena murabbi deug nuko neex lay terbiya waye señ bi mom alcorane dafa bok ci ñim dum terbiya kon alcorane mo jitu ci ikr kon mën ta ñak ñaare moy khasaayit ku mëno ñak jangayit khasaay na gënu tag yalla tag ak sante yalla julli ci yonti bi lool gënnu ko bo xolé tour khasaay di rek tour murid bi ñing koy digal ñing koy tawjih rek muy yitt gëna yitto xassaayat yi nga xamné Seyd Touba da ca joxe digal da ca gëna joxe digal wala té lolu rawati na yi nga xamné da cey ñaan day soñé ko jang waye di ñaan ku koy jang mu gëna yitto yoy masan bo démé ci wakana xan fam nan ki jang xaraf yi nang ko may lu kala ñortom bo demé ci nur dayeni mu ñam naan suñu borom ma ngi lay ñaan kep ku julle ci yunus sallallahu alayhi wasallam diko jaale ci xasside gi ma ngi ñaan yalla nga yëkëti aw turam ma ngi ñaan yalla nga jang ay xawatiram moy limi yëk ci bir mu diko metti ni yalla nga ko jagn kon xayr yi mu tuña waye nak bu jang muy teew xasayet yoyu nak motax xasayet leleg da na laaj shay ab serign moy ko xam dila ci tete di met nako na xair jihad yi nga xam suñ bi da ci jihad da am na ci xair yo xamne digeenté mak borom yo jihad la lol dafa melni ab armu ndax suñ tiba legi da nan sama xair dafa melni ahlul badar ni danser xair melni mom am na ci xair yo xamne degere bi dafa xawa doy war motax yeyu diko metu am na solo lol di metu xair yoy waaw amna ci xam dene samay mbind dafa melni ay jesi ak xej xam nga ay jesi xej nga teyeku ni ken ay jesi xej mom ken da ci fowé way xasira amna lu ci ne lu yeme suñu borom neena ngeen préparer seen non ngeen préparer ba ay lu seen carton xasay dafa melni ben armée bombe bu suñu tiba wadjal jihad ci ba paré denc ko tek ko waaw kon motax nak lañ na nak kuko xam dila ci tété waye bo yitto dal gën la yitto yoy nga xam da ci ñaan lolu lu gudd la bokku na ci zikr ci yoonu murid moy al maqhuz nga xam suñu tuba digal nako kep ko acc ci mom li fek ya ci aduna mo xam gor nga mo xam jigen nga de ko jëfëniko mu bëggal ci lu reuy digge ci lu bari da na kep ko taxo mom da nga taxé go xamne do taxé di mukk kep ko taxo mom da nga dugg aljana te kën jula hisab kon werta wi lu bari ay ngeenel la motax mag ni bind ci suñu amul lam jom bind ci ak ñeneen ak ñeneen suñu bezeru bind ci ab téré waaw motax ku delu ci yoy da nga gëna xam fofu ku delu ci amna ci sara buñ ci sara won tudde ko tuhfatu ul absar fi sarhi mandumati al istibsar al jami'i fi ibraz manaqib awradi khadim nabi al mukhtar xeyna jot nañ ci xawa leral tuti ci yoy waye nak nañ xamne werde ku koy jëfëndiko war nga xam say farata ba nopi du ko jëfëndiko ndax da na ñew ci xam xam buñu agge ci ndax xam say farata dafa mënta ñëk xam lu xam dina war ci sa jëm ko jëfëndiko na nga bayyi xel lolu werde nak dafa am lu ci aju lu bari lu ci mata leral lu bari waye lolu day laaj ay waxtaan waaw waye legi ci yoonu murid dafa yaatu mo wara nga gis ño xamne xey duñ ko jëfëndiko waaw ndax liko waral moy doxini Seyd Touba ñen ñi comme jox leen ko ñen ñi joxul leen ko mag ñi tamit ñi gis ño xamne
da nga ko jox ñen ñi di ko jox ñen ñi waye ku yalla dogal nga am pla ko jox boko yoree tamit da na am solo lol waye babu werd soufiane ki bu yag dañ ko tejoon ndax dafa bëre won ay wote motax bo demé soufiane ki neen werd suñu ko jox kudul ko xamne ciri bakane mi deena suñu ko jox ku bëgg aduna nga ba terbe nit ba defar ko dok ko jox lol ku melne Abdou Wahab Chanani lol la wax motax bo gisee yeen soufiane ki sax andun ci ñen ñi waye lol mom yeneen detail la waye la am solo rek moy ñun mom suñ tiba mom dafa yaatu amna werr wa xosu bo xamne werr yep nga ci secret bi awrad yep nga ci waaw kon lol bokuna ci bokuna ci zikr batay moy yenen awradi sazeliye qadriye tijani yenen ki yep yoy tamit luñ ci ma def tamit buñ nexe man nañ ko def ndax seigne tiba moñ jox ndigal waaw moñ ci jox ndigal kon babu zikr lu yaatu la kon zikr muñta ñak ci yoni kep ko emrit zikr muñta ñak waye gis nga nim yaato kenn ku ne ak nañ ci mëna doxé ma ngi fatale ko bama démé jaaré mortani serigne ahmadou miski bama fekk werr bi serigne bi joxon namako waye bama koy jox munema mu jox mako bana pénéma werr bi nak man nak duma sa serigne fekk bobu serigne sidi mokhtar mo fi nekkon lool li tax ma déko netti rek moy da nga xamné kon lu yess la moy ay jamano tarixé werr lañ amna ci ñu xamné werr rek moy tax nga don ki nga don way yoni dafa yaatu yoni murid dafa yaatu waaw ñentelu ci sañ ci yoni murid moy yitto xam xam yitto moy xam xam ak jëfé xam xam señ bi neena digal na képp ko acc ci man mu xam lu ay pass passam li tax mëna jaamu yalla atay labak atay julli ak gor ak ci aljo amna ci fo xamne lool lañu digalat wax ci xam xam amna ci ben mortania bo xamne dafa bindon ay laaj di laaj nan wa soxla wo werde ak soxla wo yoy te jango say farata mom ndax lolu bok suñu tiba na ci ñu tontu won ne man lima gis moy ko xamul ay faratam na dem xam ay faratam ba nopi nak dogu dugg ci sobo ak yoy wa motax suñu bind ay muharrar bind ay téré waye am façon talif yim ko talif lol tamit lol lima way li am solo rek moy ay beer yo xamne day wax mom nim beugé nim gisé xam xam ak nim sonné ci borom xam xam mi ak di len ñaanal li nga xamne da ko yitté wo amna ben geussu buñ ci bind bo xamne leral nan mom aw doxinam ci xam xam wa moy seigne touba muharraram ci xam xam ciosan xam xam nim ko gisee ak nim ñi digele ñi jaay ci xam xam fa am ñu gënona tadam waye xam muñta ñak ku yitto xam xam la ci mujj gi dara limi xat da nga da gis muy lire ay grammaire té bobu ci mujjigal ci ñeërem waaw xam xam kon muñta ñak ci yoonu murid moy murid bu ne warna xam ay fara mé ci ci tari xam motax ñu naan tarikh borom xam xam yi seigne touba nak bimu ñewé dafa ubbi lepp dafa ko ubbil ñepp dafa gëna yéssal ndax seigne touba dafa yéssal tassof ci bir yéssal l'islam gi dafa yéssal l'islam tassof motax bimu ñewé limu wax moy
xam say farata moy jang li muntu ñaan jak lolu mom muntu ñak bu ko defé nak ñu dogo ñew ci dogo yaata say farata ngir mu jangal njabot gi la ci lepp lolou may al adabul mardi waye nak teggin man suma ko waxe fi lima djiblu dafa yaatu moy teggin gima djiblu wax ni dafa bok ci ciosanam yoonu mourid moy mouride di dox fi li len tanal ci ay pass pass ak wax ak jeuf ak ahwal lolou la ci lolou nak buntu bu yatu la bokku na ci teggine moy yittu wo lu dagan mom mouride da yittu wo lu dagan bokku na ci moy fagulu lew muntu ñak ci am mouride ci teggine yi la fagulu lew bokku na ci moy maytu atanasur señ bi da koy wax moy tubab lu wala yahud yahud lo dilen nuru ci dilen nuru nuru lo señ bi da ko bañ lol señ touba neena yoon wi xajona lulul tubab lo waaw señ basirou neena señ touba neena sakko dara ci etat mo xam lu neew la mo xam lu bari la mi ngi melni wedd yalla ci man lol la wax de lol lepp liñ ci meuna degge moy kon lepp lu ñuy jëflante ak ñom na doon lo xamne l'intérêt islam ak intérêt mbolom ngir yalla amna ci kon tanassur mom yoonu mourid mom lol da ko dak seigne touba da ko bagn tubab lu wala yahud lu dilen nuru lol buntu bu yatula ndax sayyidna omar bam binde ñene faris ne len na ngeen metandiku ciolok ñoo nga xam dañuy bokkal yalla legi tubab lu wala tanassur lolu day am ci xam dañ ci tanassur méthode yi ak xéet doxulini ak xéet xalaadi ak xéet analyse yi yoy nañ ci baye xel baax yépp yoy da ci dugg bokku na ci teggine lolou lu mata taxaw la batu tanassur ci yoonu mourid lu mata baye xel waaw suñ bi da ko bañ lol bokku na ci teggine moy yoonu mourid moy da nga war am mourid day warmal yoonte yep anbiyaaw yep ak sahaba yi ndax suñ bi da lay ne warmal bari na lol fum wax fum len tuddé magal len lolou ci slay la ci yooni borom xam yep warmal len way warmal lepp lu warmal même wéri warma sax nga warma wéré magal yi ni diglé ni comme ni warma ko yitté wo sarian ci téggu ni la yitté wo xéddi wi waya lépp luy wut ak sarian ni mayté ko lépp luy wut ak tiaganté ak lépp lo xamné amu jëriñ yoyep ci téggu yitté néna sarian suñu borom mo sharia dañ mako denk lolou la wax dañ mako denk shariatu nabi li wadi'a dañ mako denk kon am mouride du yak sharia alquran ñi tewoko ñi sam alquran ndax seigne touba ne di alquran ak l'islam ak umma bi ñi tewoko waye lolou yitto kamili di sayyidu kamili di ko wëral top yi tire yu wëri ñi diko top diko yitto won yittewo kutubu yu wéri bukhari ak muslim ñu fonku len ak borom xam gis na fu mi tuddé bukhari ak muslim
ñi yitto langu arab dako yitté won suñu tuba néna yow suñu borom sérel né ci arab lay jangé ci lay jangalé waye duma jangalé ci harfi nasara kon lolu mom la kon fofu la tollon ci arab fonko arab ngir fonko arab yitto qasayidi suñu mahlum dagana bim bindé letter cheikh mustafa né ko suñu tuba de gisumo gina alquran hadith gisumo lu mëna fonko lu qasayidi ñi fonko qasayidi diko saytu diko wëral diko jangat di top ko lol ci teggini mouride la waw waye bidaay ñi maytu bidaay waye maytu wo ay wote wo ay maqamak ay wilayaak yoyep yoy bokku ci wote wo yoy teunku ci sharia warmal ay waakar sun tubay ñi warmal len warmal ak njabotam ay doom ay waakaram ay talibem ay kërëm yépp ma wax lek yu ci né amna ay bayit ay abiyat yu ko wax yu bari waaw wayé warmal umma bi masaif fiqhi nga warmal ñëpp shafi'i maliki hanabi normal ñëpp lool ci metal suñu tuba la ci teggini la warmal tariikha sufyan yépp nga warmal leen tariikha yépp ay imme nga warmal leen do critique kenn moy nek té la nga nek lool ci teggini mouride la waye di siyaré sun tuba nak mo di dem fecc barab ba diko siyaré ci lolou ci téggine mouride la waxna ci ñaan na ci ñaal na képp koy def lolou mënta ñak diko siyaré ci di siyaré ñëwër gi yitté wo ada yu rafet yi yoy tamit ada lepp ada ji sufyan ki doon bañ nan tarkul ada lolou luñu jiblu moy dafa am moy nit ñi lepp ci ñu nek danaka yu ci ëpp dañ na won yoy dafa bëri ay saganti wala di yitté wo ada yi kon babul adab ci yoonu mouride teggine dafa yaatu lol yoy amna yoy yep ci teggine lay dug kon ma ñew ci juroom bennel nga xamne ciosan la ci yoonu mouride te moy khinma buntu bu yaatu la khinma moy tax li ne ci ñun liñu suñu tuba yare ñi mën ko partager ñep moy tax ñi mëna suñu tuba liku fi indi won moy yeesal motax ñu mëna yéssal ñu mëna participer ya ci l'islam ci khinma dafa yaatu lol khinma suñu tuba neena sama barke do mukk barakati barakatun la tansarim tawsi'ati kamadadi la tanharim barkem ba ilay mudin mi ngi fi khinma nak moy tax ñu mëna jarignu mo ñu duggal ñi gëna mëna jarignu ci mom kon motax ibn arabi al maliki bi mi wax ci ñi sam l'islam da ko xañ ñent xaj bu mu tuddé ahlul khinma den ñom de ëlëk ni buri mer fi non lañu mel fofu ëlëk yam xiyam ni buri mer fi ëlëk ñu fofu non lañu fi mel khinma nak ñaar la khinmal sa sab serign moy gaay baxi ak khinmal juliti waye khinma bu ko mësa na wax liñu dibul won suñu tuba khinmam moy taxawal sunna yunus bi sallallahu alayhi wasallam gina faratay ak liggeel yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci taguko alquran khinma bo demé ci magni khinma sunna tuba khinmam lolo won lolo nak dafa yatou lolo dang koy meuna wacce ci liñu dund ni fonkole ko lolo kon lolo ben la ci khinma sunna tuba newon na budul ko na alquran du sunna yunus bi sallallahu alayhi wasallam du intérêt doom adamé duma fanan ak gudd ci aduna kon mouride yi fofu lañu wara ne suñu tuba neena bima doone ndaw yoy ci ay net li ndaw mo bima doone ndaw sama bind bima yalla bind dafa doyo de won ba munuma bay neena lolou sama wajur xamone ba tax mu mara solo yoy waye bama xame ne jereñ muñu ñak neena ci la tambali di bind nga xamne ci meccam bind dara bind suñu bi da na bind neena lolou da na ci am lo xamne ci la jox adde ci sama wajur lolou bo deme ci minan lolou ma nga ci kon lolou rek jereñ muñu ñak mo suñu besir neena seigne bi de dawla digal dara te loxom dara na loxom mo ca jitu waxna borom xam xam ni dama jottante ak ñom jigen ñi gone yi ak ñi nga xamé dañoo doye di nim leen yereme won neena seigne bi suma san deg ak yuxu mo ñeuk genn mom seigne ngir xettelé khinma
xol señ bi xinma ba ci sax hadaya alamiya al kubra señ bi dara participer ñi nga xam duñu julli sax señ bi ci lisla señ bi dom adam yi motax xinma jamono yi señ tuba nak ay xel la won ñi dañuy nek ci alquran di jang ñe nek ci khasaay di jang ñene ca lam leen digal te ñom ñep ci xinma lañ nek señ bi xinma ngir xinma ci la adiya xinma ci lay adiya dugg adiya lu am solo la ci yoni te mënu ci ñak hadiya motax daire yenn yi juddu hadiya am nañ ci ay source yu werne am rit mënta ñak jox adiya amna kumay netali seigne ousmane lo bu yagg dama seigne basir fekk moko netali nako seigne basir dako massa yoni xeyna ci seigne fallu adiya waye xiss bu guddula waye bam ñewé seigne basir seigne fallu joxat ko adiya temir jinn la ko joxon mu yekati wat dara jox ko niko joxatal ma bashir neena mu yemu ci lo seigne basir nako ah waaw waye seigne mañ ko seigne be ko digulon waye fofa neena cheikh mustafa dafa massa laaj seigne bi nako ndax adiya dafa mën ta ñak ci yoni mu neko waaw mu ne ñak kay mu neko buñu deñe ba gisutuñ la ci zahir kuñ ko jox mu am kum gess ci ñom ne boba nañ ko jox diiw me fofu li bëgg wax rek moy hadiya dafa bok ci yoni motax daayere kon am solo waye kon daayere gëna aje gëna ko defaraat aki nosin wa kon yakarna ne yoyuma lim yakarna mo ñu yobbu rek ci ñu jema teunk ndax dañoo indi woon yépp dañoo indi woon mag ñi fiñ ko waxé moy lima wax ni dama déllo woon ci señ bi ay waxam déllu ci ñu taf ci mom gënal loola ngir layal ngir xam xamel ko rek mo taxoon ngir xam xamel ko waya buñ bëggé xamna né lolu du aajé dugg kon fi daal rek moy ngir tejj ko moy yi ñu tudd té moy jaayanté yitté nga xam ñom ñaar ñoy ñoo né ci suuf am lu né ci kaw mo jublu yalla am yenen banxaas yu né ci mom ci jibeen yoy melim yoyu fimi agale nit ki moy nit ki ag ci makhamam ikhlas moy ag nak ci kamalul iman kamalul islam kamalul ihsan te moy ma'rifa wusul yaqin murid bi bu doxé ci ñu wax fi la jëm moy day dem ba am iman gu meut seuk l'islam gu meut seuk ihsan gu meut seuk seigne bi dañ ko laaj seigne basirou ne dama ko laaj ne ko wa seigne bi dafa massa tok di sante yalla nane ma ngi sante yalla musuma am lumay doliko ci dara ci ak sam wala beug ak yow wala ci jaamu yalla mune ko kon bi nga tukke lan nga doliko ci geejgi mune ko geejgi re ñet yi la ci doliko tudd ñet yoy moy iman gu wër seuk islam ihsan lol nak dafa am ci bir yoy dafa am ay maqama yu ne ci bir kon ñett yoy murid bi bu doxé fé yoy fi lako jëmele motax ci teunk bo dello ci xasaayé yi señ bi bo dello rek ci xasaayé señ tibaay da nga ñetti baar yoy nga fekk iman islam ihsan demal ci xasida yi mujjé talif ci geej ginaaw geej gi mom lepp lu am ci lu bax ci geejgi la ko amé bo demé ci xassale ko kana xan fam tambalé asabta fawran li sabana kulman laysay kun mu'minan yasal zaman suñ borom gawal dakal ko xamné du ab julit nama sori ko xamné du am muhsin ko xamné du am mu'min bayit yoy mom bayit yoy la wax fofu limi djiblu wax rek moy dem ba ag fofu waye xol xassale lam ci ñaan aw si li kulli muslimin wa muslima
masaratan yaman kafani zalama ñan na ci yu bari yitté wona lol ci ahlul iman islam ihsan señ bi da ko yitté wol lol bo demé ci mafatul bisri khasside gi nim amé doyo nim ré loko fekk moy ñaan yow señ borom yalla nga ma def may ab julit di am may mu'min bu wër di muslim bu wër di muhsin may ab julit bu gëm yalla di jëfé l'islam bu wër don muhsin bu wër wa comme yow yalla ni nga ko bëgg ak ni nga ko tanné té mafatul bisr kon fofu lool rek la ci jiblo wone bo démé ci nuru dalé ni ñaan na ci lu bari ci loolu ñaan na ci lu bari ak nan ko nga sérel né ab julilla mu'min la muslim la muhsin la wa shad li ad-dahra bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa udminu kon fofu limu jul wax moy señ bi mu am ay may ami may am lu ne ñew ba ñeereem dem ba gannar ñew jugge wat fa dem ba ñeereem may yalla yi bari lol yalla may ko lepp teewul mu continue di ñaan yalla may ko mu doon mu'min bu wër muslim bu wër muhsin kon ñett yoy kon yoonu murid fofu yoonu murid yi digal yep fofu lañuy yob iman islam essa lool nak secret bi ci ne moy señ Touba ci bopam doon gim doon mujaddid nga xamne yeesal l'islam moko taxaw juk ak yoonu murid yoni manhaj la bo xamne señ bi dafa sol mbubum khidma señ Touba dafa sol mbubum khidma dafa sol mbubum tasawuf ngir man yeesal l'islam waaw señ Touba dafa sol mbubum tasawuf ngir man yeesal l'islam li moy motax amna benen procès bo xamne mo top ci bi moy yeesal l'islam ci señ Touba mo ak yeesal dinem amna benn beuyit bo xamne ci señ Touba teunk procès bepp moy beuyit bi mu jé xasse rek miradi waqlami hadayta bi aqdi wat tasawuf wal fiqh ayali bi zikri ma salati wa bil madh ta moy ñett xam xami hilmul haqida da ko yitté wol wëril pass pass yi l'islam nga jang téré yu wëri tasawuf bu wër tasawuf sunni bi limna azikr ma salati wa bil madh lool moy alquran ji azikr salatul madh moy khasaayidi kon yi moy yoon wi beuy bi ku ci ne ku tek sa kanam kon li lambona projet bi waaw li mu ta ñak ci xam xamu diine te moy xam xamu haqida li wër sa pass ak li tax sa jaam yalla rafet ak li ak xam xamu tasawuf gis nga yi mo lay womat jëmele ci iman islam ihsan kon yaakar na ne ci gattal rek ci teunk rek lolu moy ci teunk li nga xamne mom moy li teunk waxtane ndax yaatna lol waye ci teunk rek lol la bu ko defee amana laaji man na gëna fatali yeen ak gëna leral yoni ma ngi jéggal bu baax xamna ku ci bëgg ak yaatu rek bo delo ci téré ba rek al fayidat rabbani fi isu tarikh al-muridiyya man na gëna leer ma ngi jéggul mbokk yépp ci cadre yi tay jéggul bu baax di sant bu baax jërëjëf jërëjëf Serigne Bassirou mum Serigne Cheikh mum Serigne Muntaha ci waxtan bu am solo bi nga xamantene mom nga ñu baaxi tay té mu aju ci deug yoni murid yaakaar na né andina ser bu leer ci suñu kanam kon kenn ku nek war nga mëna xol ba xam yow naka nga gisé sa bop ci biir lool nonu kon xamane gina biñ ko beralé ay kaddu yi cyant ak kaddu yi ñaan yalla fay ko ci liggéey bi nga xamantene mom lay taxawé ci atuk mamam ñaan yalla yagalé yéenem yoyu fu kawé njottam
sante tamit mbollem ñi nga xamantene ñom la andal bi mi ñew ci jotaay bi ni ñu fekke ci jotaay bi and ko ak ñun muy serigne ahmadou mbake ak serigne cheikh mbake mum serigne abdou akram ak serigne cheikh mbake mum serigne cheikh mum serigne moufat khari ak serigne had abdou hakim ka ak serigne serigne dagga diop kon ñoñu moy ñi nga xamantene ñom la andal bi mi ñew ci jotaay bi ni xamna ne amna ay laaj yo xamantene aduna ci waxtaan wi ba lañu ci ñew rek dañuy jox ñi nga xamantene ño mengo gëstu laaji fiqh yi ak tontu ko su ko defé ñu andi tontu yi nga xamantene mo aju ci laaji fiqh yi kon ñu jox kaddu bi serigne mustafa alhamdulillah وعليكم السلام بسم الله السلام عليكم ورحمه الله كون داني جار رك تي لي تخو نجيك موي جالال في لن سي اي لاجو جيم سي والو فقه wa kon serigne bi mu ne da bëgg jallale laaj bo xamé dañ ko laajoon serigne abdou rahman mu jallale kon ñu doga jall ci yenen laaj inshallah bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khayri qadimihi wa ummatihi ajma'in wa sallama tasliman a'unaka ya mu'in wa bika nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi wa aliyil 'azim barkab serigne touba laaj bi ma tim da fay laaj bo xamne da fay ité lol al cheikh abdou rahman yalla ko sun borom yok ay ngeureum ak xewal yok ko ak njegal te tabal ko ci aljanna yam gëna geureum te wonale ko serigne touba laaj bi dañ ko ko laajoon mu tont ko ci khalimam ga te muy laaj bu itel motax ñu fass ko wéne njël beno te koko dako laajoon wax ko ne ko serigne bi dama doon laaj ba xam ko xamne dafa bëgg soobu yoonu tasawuf soobu gu wir tam jafé ko nan lay def non la ko laajoon ko xamne dafa bëgg soobu yoonu tasawuf soobu gu wir tam jafé ko nan lay def lolou mo doon laaj bi mu laaj mu tontu ko ci khalimam ga mom lañu tim ni tambalé jël benu kayit wa a'udhu billahi bismillah wa salawatuhu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa qadimihi sobu yonu tasawuf ci gatal tasawuf moy yalla rek ñor la lanen bañ la ñor ci gatal tasawuf moy yalla rek ñor la lanen bañ la ñor bo gisul nak serigne bu la ci mëna tété da ngay def ni tuub gu sel li dala ci ba nga kalafé ba légui te jema dabatal lepp lo xam ci haqi doomi adamay kam sa katan li moy buntu bi la ca top moy farlu ci do genn mukk ci zahir ba ci batin al iman al islam al ihsan bo jume ba genn ci dal di gaw tu delu ca nga xamne gaday nga faw al haram al makruh qilaf al ula sanji ci al wajib al mandub al mubah as salih mubah loy jefandiko fas ci ak jamu mu soppiku ak jamu mubah loy jefandiko fas ci ak jamu mu soppiku ak jamu
li ci mujj moy taxaw ci az-zikr wal fikr az-zikr moy al-qur'an as-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bo de murid beril qasaid borom tubay al-fikr moy ngay bayyi xel li serign bi wax ne xalat ci lu hamul njariñ day fat beti xol xalat ci luñu sip day wanenal beti xol xalat ci lu haram day gumbal beti xol man nga tambale ci nonu tay yaakar yalla mu gatandula wal ladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lamahal muhsinin ni lako tontu won yalla ñuko suñu borom fayal ta maynu ak deg ak top ci barkep serigne touba kon bismillah ñu tab ci yenen laaj yi jere jef kon laaj bi ñeekon ci ndon laaj moy ki dañ mom day laaj lan moy atep julling mbolo lan mo doon ap atem bismillah ko defé ñu def ak fatali itam wala ne laaj yi nga xamne mom lañuy tontu ñing koy sukkandiko ci ngirum imam malik mi nga xamé né mom lañu sëriñ bi wax né ñun ñëpp nañ ci tënku sëriñ touba dafa jox ndigal murid yëpp ñu tënku ci ngir imam malik tax mépp laaj biñ fi tontu ñing ko fasiyéné sukkandiko ci ngir imam malik ginnaw biñ dajalé laaj yi ba nopi itam dañ ci def yenen ité moy yalla dogal nañu jokko ci ko xamé né ku ñu doylo xam xamam la akuk manom muy sëriñ mbacké abdourahman laaj yëpp ñu garalat ko ko ben ben ba yëpp mu joxé ci ay tontu wir mom lañu leen fasiyéné jotali laaj bu ñëk bi dafa wax ne atib julig mbolo lay laaj salatul jamaa ñu xane atib julig mbolo atem moy julig mbolo sunna muakkad la sunna suñu feddi la waaw julig mbolo sunna suñu feddi la téwé ko waaw mom loolu moy atem bari na nak ay ndariñ ño xamé ne nek la ci bokku na ci ay ndariñam moy mom ëppé na tiyaba julli kenn lu mat ñaar fukki daraja ak juroom ñaar ci li yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax bo joge itam jëm ci julli mbolo ga dirub li ngay dox jëm ci dañ lay faral ay ñawtif dila bindal ay tiyaba dila yeketil ay daraja ba ngay ag waaw lolu lu yaato yaato amna ci bo ak sété julle go itam la ci yonnati sallallahu alayhi wasallam wax bo ak sé tok julle gun tok gi nga tok te julle go sax dañ la ci bindal tiyaba ay julli ya ko non buñ julé ba nopi nga tok té déma go fa nga doon julé tok rek tiyaba la malaaki dañ lay djéggul yalla sun borom ba nga joggé fofu nga doon ki salatul jamaa nak atem moy sunna suñu fédli la lool lañ wax né moy atem Allahu ta'ala alam jerejeuf bismillah ki mom néna dafa gis yenn ilmani di itté won lool sapi nek seen ginnaw di djub ba nopi di sasalo moy laaj nak ba xam ñak djubuk sapé ak ak ñak sesom wala sos genen sapé ci ginnaw te gi ci kanam fessul ndax lool day wañi dara ci julli gi wala bismillah law lolu dafa bok ci sunna yenen bi sallallahu alayhi wasallam ci jangalem yu tedde da da def sa bu ne buñu liqame bala ñuy taxawal julli gi day wax ne nañu djubal sapé yi tayit na sapé yi fat nga xamne du am ay digënté ñak djubuk sapay dañ koy téré ndax yeen sallallahu alayhi wasallam waxna sax ne bu sapay dul djub sun borom day féwélé seeni xol yalla ñu ci yalla mussal xol yi féwolo lu béré béré mëna ci sababu ci ay fitna té xol yi féwolo ñak djubuk sapay da koy sabab ci ne ko yeen sallallahu alayhi wasallam wax mom nak ci fekk luñu téré la ñak seselok sapay ak ñak djubuk sapay ma tax yeen sallallahu alayhi wasallam balama da kabar day jekkal sapay waxne na tanki seselo ba nga xamé né du am ben digënté djub yitam sappé gi itam djub lolu non la ko da défé waxna né digënté yi shaytané yi dañ ci rofu mu leen di gis ñu melni ay gattu yu ndaw yu ñuul nek ci digënté sappé yi da ko da téré digënté yi di am ay digënté da da téré itam muy ñaka djub sos genen sappé itam ta saké sappé suñu ci jéxut momit da bok ci yi nga xamné dañ ko sip dañ ko sip waaw dañ ko sip momit dañ ko sip ya lolu momit dañ ko sip kon bala ñu sos benen sappé sappé su ñëk ci day mat bu noppé sappé sa ci top do ci top sappé sa ci top do ci top kon lolu lañ ko wax Allahu ta'ala alim jere jëf ki mom neena da doon mokalaf lu yag te dawul julli
legui nak tambali won na julli kon da melni bi muy julli nak muy laaj julli yoyé nga xamné da ko raw daw ko julli muy laaj ndax mom yoyé da koy fay wala da koy wacc ak bu féké sax da koy fay nan la koy fay na bismillah ñu xane julli yoyé da koy wara fay nan lañ wax saga mom julli waron nako té daw ko def julli bu la rawé dang koy fay lu mbeuri beuri da koy fay bu féké xamna nim tollu da koy fay bu féké xamut nim tollu muy fay di fay ba am xel mu dal ci ne lim fay mom matna mu doga baye non la koy fayé bu doon ci misal bis bu ne dana fay julli jurom yépp dana len fay bu ci ne mu julli ko jurom yon bo sété ben bis bi fay na ci juromi fan lolou bi ci doxé ay wèr dox ci luma at wala ay wèr day daal doon lu bëré bëri lo xamné daal ni day daal di mëna fay julli yam yako rawon kon non lay def bu xamut nan la julli tollu mom day fay di fay ba mu wër ko ne bam japp ci xolam ne matna mu doga baye bo xamé ñum toll nak da koy tak fay ko waye mom bam doone mukallaf rek ci lako julli waron lan lañ wax ci lool Allah ta'ala anu bax na kon jere jeuf da mel leen no ciereli won ci waxtu da mat kon ñam fofu rek melna nak laaji dess na lu xawa bari waaw inshallah kon buñu yalla mayate ba leen jota rek ndax laaji bari na lool yi fi dess ci bi soob yalla buñu ci exwater kon seeni borom dañ ko deg inshallah jere ngeen def bal wax bax jere ngeen def assalamu alaykum jerejeuf serigne mustapha mi nga xamantene mo jité lajna bi nga xamantene ño amé geustu lajul fiqhi ak tontu ci tontu yu leer yi ni xamna ni inshallah ñu bayyi xel na rek yeneen laj ci dess mi ngi fi geustu nañ ko ba nopi xamna ni temps bi mo ñu xawa jatt rek waye inshallah dinañ ñew pour tontu laj yi nga xamantene mo aju ci fiqhi yep rek amna ay laj yo xamantene sax aju won na ci li serigne bi waxtane waye nak dafa melni waxtu wi mo xawa xat xajna inshallah señ bi dana ci tontu waye nak ci yenen occasion inshallah ñu fatali mbokk yi rek ne suba inshallah fasiyene nañu dalal professeur Massamba Diouf mu fasiyene and ak ñun ci seytu manam wergu yaramu njabot gi te moy santé publique moy asiha al-amma kon lolu mom la professeur Massamba Diouf fasiyene and ak ñun suba inshallah ci jotaay yi ni xamane ñu fatali mbokk yi rek ne kepp ko xamantene ba nga and ak ñu jotaay rek bo ñu topé ci radio yek télévision yi ak site internet yi da nga mëna and ak ñu jotaay yi ni melne Darul Muhti FM ak Bawol Media ak ICAP FM ñoo ñepp en direct lañu def waxtaan wi batay tamit budé ci site internet yi melni al khadimiya touba vision ak bisri tv kuñ top nak man ak ñu waxtani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ya khayr al-bariyah
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اكفني الأقدار يا الله صف البقاء به لي فيك يا الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي جريدي bokki talibi ñu ngi ni nuy bu baax di len ziar di len ndokkel ci wéru tedd wi nga xamné moy ngeen ci gan gi nga xamné dik na indale mbekté mu bare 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 diko daral jamm te diko wax ahlan wa sahlan te amut ben lim ñi jital ci nuyo bi ak ziar bobu cheikh amadou muntaha diko ñaanal suñu borom defal ko du fan lol ak wër ba limu yene ligeyal mamam ju baxi sunu borom debbu ko katan ak wer bamu def ci lu kawé ndortam di nuyu ak ziar mbollem ay rakam ak mbollem kilifa yi yonu mouride ak mbollem kilifa yi julit yi ci rew mi ak ci aduna bi yeb weru koor nek wer wo xamne weru magla ci islam alquranul karim wacc ci
Lailatul Qadr gi nga xamne nit mo gën fukki jooni wër nek ci muy wër wo xamne gu yaronnabi sallallahu alayhi wasallam fonkon la waye di wër wo xamne wëru barkel la di wëru mag ci yoonu murid ndax serigne bi deeyé nana ci ak boromum ay yoon waye sunu borom nit li nga xamne digon nako ko ci fay neena ci wër goor gi la ko joxe waxnako ci wakana haqqan ak yeneen ak yeneen kon lolou day wone ne yoonu murid mom wëru koor sen wër la ndax li ci serigne bi am ci ay xewal lolou nak motaxit saasu wëru koor joté serigne bi dan nako dundal fu mu massa nek ci mborem ay jaar wayam di ci roy sangam bu baax wa yunus sallallahu alaihi wasallam lolou yit bawuñ nonu ba Touba momit ak fep fu murid yi nek rek bu wëru koor joté dañ koy dundal bu baaxa baaxa baax niki nonu tamit daayira muqaddamatul khidma bi nga xamne mom lañ denk jumaa Touba ji ñu ko saytu na gëna rafet aw saytun ñomit ay atangi ni sa su koor gi joté ñuy amal ay waxtaan ak ay dok di jox nit ñi ñuy berndel seeni ru ak seeni bu ndogu joté ñu jox leen ñu dok dembu ubbi won nañ jotaay bi ci wër wëpp inshallah sa su nañu fasiyene ko and ak yeen di ñaan suñu borom defal len ci tawfiq ak ni ngeen ko bëgge yalla defal len ci lu kawé seen jottu bu baaxa baaxa baax waxtaan yoy yi ñuy amal nak tay ji yit indi nañ ci ben tém bo xamné bu depo ak barab bi la waye bu depo ak nit ñepp war ko bayyi xel bu baax muy ku ne ci am rew suñu borom da wacce nit ñi ci kaw suuf ngir ñuy dundal suuf ci ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha kon bu bindé ay nit ku ci nek mu wuté lool fu mu dëkk waye ku nek fa nga dëkk ci rew ma nga né no fay dëkk do ngi dëkk fa dëkk nga fa ak say morom yo xamna ño fa nek té ku né xamna né ay nit fu ñek ku ci nek bu toppé bakkanam rek wala mu top yi nga xamné mum la bëgg té samonté wut ak yeneen ni wara bëgg ak ak ñeneen ni bu boba jafé jafé man na am lol nak kuy dund ci am rew wala ci dekk da ko wara xam bu baaxa baax ndax amna borom xam xam bo xamne da nan fi say ak wala say yele fi ñam fofu la bu sa morom tambale kon war nga sam akante koku mom tamit yoy yep nak bu ko nit xame rek dana tax ba rew mi dund dana xam nan la fay dundé te jafé jafé du ko am du lor tamit moromam te yalla bëggul kuy lor moromam dekkando yunus sallallahu alayhi wasallam neena bu len lor seen ay dekkando ak yeneen lol lepp ci bir lol lay dund motax daayira muqaddamatul khidma tam tem bo xamne ñing ko tuddé ki nga xamne mo dëkk ci am rew yan aq la fa am ak yan wërteef la fa am muy al muwatana bayna al huquq wal wajibat muy citoyenneté entre devoir et droit ki nga xamne moy dëkk ci am rew dal yan aq la wara jëfëlanté yan aq la am ci rew ma ak yan wërteef moko war ci rew ma ki nga xamne da dëkk ci kër sax yan aq moko war ci kër ga ak yan wërteef moko fi war ba bo déwé bo xamé ñaar yoy rek du lor morom té mom tamit du lor waye ni ñu jël tom bobu jox ko borom xam xam bo xamne ku ne xamne ci walu gi amna ci xam xam bu baax muy le professeur Serigne Fallou Boussa Hassan nek directeur bu centre Serigne Mbacke Boussa di excellence bi nga xamne mu ngi def ay liggey yu am solo ak benen centre bi nga xamne